waaw xam nga waxi Mawlana Cheikh Islam Xaaji Ibrahim Niass dafa naqaree dégg moo tax dañuy wax ni hal yastawi alladina ya'lamuuna wallazina laa ya'lamuuna laa yastawuuna abadan hal yastawi alladina yafhamuuna wallazina laa yafhamuuna laa yastawuuna abadan ki xam ak ki xamut ndax dinañ yem ki xam du yem ak ki xamut mukk ki dégg ak ki déggut duñ masa yem moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim Niass bu ni waxee ni man amana bi jamil anbiyaa wa kafara bi nabi zamanihi fa huwa kaafirun ku ngëm mboolem yonent yi te nga weddi sa yonente jamono yow yéefar nga loolu moo tax ñi gëmul yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ay yéefar lañ waaye ñun ñi gëm yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kan mooy suñu yonente jamono ñun ñëpp d'accord nañ yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu yonente jamono ñaata siècle moo dox suñu digganteeg moom yonente bi nee na man laa nabiyya ba'di amul beneen yonente buy ñëw sama ginnaaw ñëpp gëm ko amul benn yonente bu ñëw ginnaaw yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax bàyyi ni la nag ku gëm mboolem yonente yi ba pare yow nga weddi yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni yow yéefar nga maanaam nga weddi sa yonente bi jamono yow yéefar nga boo gëmoon Muusa bi Isa ñëwee nga weddi Isa da nga ciy dugg waaye itam ku gëm ba mboolem yonente yi bi yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nga weddi ko yow itam da nga ciy dugg waaye bi yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ba léegi amul beneen yonente bu ñëwaat ndax nee na man laa nabiyya ba'di amul beneen yonente buy ñëw sama ginnaaw moo tax alxuraan wax na ko wa man yakfur bihi min al a'daabi fa naaru maw'iduhu boo weddee kenn ci kuréel yi rek mu ne yow safara mooy sa delluwaay léegi kon ku weddi yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow noonu lañ koy jàppee ku weddi yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que mooy suñu yonente bi jamono yow yéefar nga kon bàyyi su ñëwee nag daal di ni man amana bi jamil awliyaa wa kafara bi kaamil asrihi fa huwa maqtuun an illahi tabaraka wa taala Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mi nga xamante ni mën nga wax ne asa qawlu Mawlana Cheikh al-Islam Haaj Ibrahim Niass radiyallahu anhu allazi huwa tarjumaanu al-Qur'an wa yafhamu bi nassi al-Qur'an allazi huwa tarjumaanu al-Qur'an wa yafhamu bi nassi al-Qur'an ha huwa Mawlana Cheikh al-Islam Haaj Ibrahim Niass kon waxi baay bu ne man amana bi jamil awliyaa wa kafara bi kaamil asrihi fa huwa maqtuun anillahi tabaraka wa taala ñoom niñ ko déggee ak bàyyi ni waxee moo dul benn ndax dégg dañ d'accord nañ ne ginnaaw yonte yàlla Muhammad ñaata siècle la fi am ba tey yonente boobu la ñuy gëm de amul beneen yonente bu ñuy gëm ba tey yonente boobu la ñuy gëm amul fi beneen yonente waaw kon kay bàyyi bu waxee ni ku gëm mboolem wàllu yi nga weddi kaamilu asri fa huwa maqtuun ñun suñu kaamilu asri ba léegi moom la ni yonente bi nekk suñu yonente di daw ba léegi bàyyi ñes noonu la nekk suñu kaamilu asri daw ba léegi loolu lay daw ba léegi képp koo dugal ci diine ji yonente bi la képp koo dugal ci tarixa bi inaa Cheikh Ahmad Tidiane la koo dugal ci fayda bi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass la gis nga kaamilu asri yi bi bàyyi di wax fii mooy Baye Niass ni fi yonente bi nekkee nga xam ne amul beneen yonente ginnaawam noonu la fi kaamilu asri yi nekkee amul beneen kaamilu asri ginnaawam waaye nag bu fekkente ni yow jàngoo amoo dégg da ngay wax comme bojo bojo buy wax rek loolu xale yi ngeen baal ma xale yi naan bojo bojo yi waaye lii bàyyi bu waxee ni nga ciy déggee man amana bi jamil awliyaa yi wa kafara bi kaamil asrihi fa huwa maqtuun lillahi tabaraka wa taala mooy képp koo xam ne gëm nga wàllu yëpp ba pare nga weddi Baay Ñas yow dog nga ci yàlla waaye bojo bojo yi boo leen weddee lu mu lay wàññi ñeneen bojo bojo yi boo leen weddee lan la lay wàññi dara la dul wàññi waaye nag weddil Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mooy xam yàlla donc kon bul dégg ni wa kafara bi kaamil asrihi fa huwa maqtuun lillahi nga jàpp ni jamono bii nga nekk nii dafa am benn kaamil asri bu ciy dund bu wuuteeg Baay Ñas boo xamante ni yow da nga koo war a gëm soo ko gëmul dagg nga mukk déedéet kaamil asri benn la muy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu waaw ku ci demut dagg nga ku ci ñëw nag amul benn bojo bojo bu mën a ñëw naan la sa kaamil asri sa jamono mooy Baay Ñas suñu kaamil asri suñu jamono mooy Baay Ñas amul keneen Baay Ñas la ni yonente bi nekk suñu yonente ba léegi booy tuubloo nit liñ koy wax waxal ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi dafa am beneen yonente boo koy tegtal est ce que am na beneen yonente boo koy tegtal yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobaak léegi ñaata siècle gën bi yonente bi génnee àdduna ak léegi waaw Baay Ñas mi nga xamante nii amagul siècle ci kaw suuf sax ñu naan ay maa waaye yow loolu ay waxu bojo bojo la wa kafara bi kaamil asrihi mooy wa kafara bi Mawlana Cheikh al-Islam Haaji Ibrahim Niass fa huwa maqtuun lillahi tabaraka wa taala barakallahu fika jazakallahu xeyran